Master Office Déco, absolument tout pour votre bureau et maison. Bopou Ubu, Titange Ndiakare Dadi Dier, Yon Wiler te yombo lolo. Nga dadi tok si sa donka sigi, tanigi dadi wasa ak Tierno Boubacar Camara. Bayre wala wutum keyit don se yite, voyons manam gisani, réconciliation djubole ay nit yunu dedele, hémorroïde, impuissance sexuelle, éjaculation précoce, solution bi sori wul dara, doxon tul ba west foire aliedien, jakarlok ak Tierno Boubacar Camara, mu wax la luy tak te du fay si sa avenir, waye tamit fajal la say jangoro. West foire aliedien moy adresse bu bax bi, numéro de téléphone 77 571 76 76 wala 77 229 56 63 ak Tierno Boubacar Camara yité bune amna solution. Bop wu ubu titangé ak ndiakaré dadi jeex yon wi lèr té yomb lolu nga dadi tok si sa donka sigi tanigi dadi wasa ak Tierno Boubacar Camara bayré wala wutum keyit don se yité voyons manam gisani réconciliation djubolé ay nit yuñu dedele hémorroïde impuissance sexuelle éjaculation précoce solution bi sori wul dara doxon tul ba west foire aliedien jakarlok ak Tierno Boubacar Camara mu wax la luy tak te du fay si sa avenir waye tamit fajal la say jangoro. West foire aliedien moy adresse bu bax bi, numéro de téléphone 77 571 76 76 wala 77 229 56 63 ak Tierno Boubacar Camara yité bune amna solution. Ko meuna def ko meuna baye Cheikh Mohamed Diop moy borom def gis don jant muy leer ni gisani Cheikh Mohamed Diop don courant muy fort ni bayre Cheikh Mohamed Diop waw ndax jox bop ki le di Cheikh Mohamed Diop moy leral lepp lu jëm ci sen avenir mo xam walum sey ngora tele wala sax gaaw yek sa bop wala sax infertilité manam ñakum dom li jënti ay keuyit mu deuguer chat wala lamine hémorroïde lu jëm ci walum ubeku ci walum nob ar sa yaram sampu la ba kenn dula meunal dara Cheikh Mohamed Diop mili kan moy waji ay siwo ba ma deg ngeen waxi siwo ba ak graw ku mu ci sang nga ne gongo gis siwo bobu am ci jot ci dulu jafé dara fekk len ko feul ci sud foire ginaaw dibiteri korom ak fay wala ngeen wo ko ci 77 437 99 99 wala 77 622 22 43 assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tay ji nak ñu ngi fi ci geedjaway arré doubales keur serigne lamine barafal ci sen boutique univers bio di jappalé askan bi rawati na nak suñu mbokk jigen ñi ñi xamanteni dañuy nek ci sen négu sey lu yagg te taw am dom amna ben traitement bu nek ni bi xamanteni day fajj lepp lu jëm ci walu am dom ñi xamanteni dañu am fibrome de l'utérus ñi xamanteni dañu am kyste ñi xamanteni dañu am ay trompe bouchée ñoñu amna ñu traitement nga xamanteni buñ leen ko joxé ci katam yalla ak baxamu jërmandem di ngeen mëna am njabot ñi ngeen ko bëggé ci katam yalla amna ay ñaan yu mu andal ñi xamanteni pour chat pour lamine pour rap pour jinné ak sheytane ñu défal leen ci ay ñaan amna ñi xamanteni fièvre mo leen téré am doom amna ci ñi xamanteni itim problème de ces mystique képp ku soxlo traitement yi mëng ñew geedja way arrêt de balès kër serigne lamine barafal amna ñu cabinet dakar amna ñ ko touba am nañ ko feulé itim ci boru gambi karang ak sokone ak liko wër kep ko soxla bor yoy itim mën nga ci jot wala fepp fo nek ci adina rek da nañ mëna xefé traitement yi ba nga joti ñu jappalé len ci ay ñaan may len ci ay garab may len ci ay traitement inshallah rabbi ci katanu yalla ci baxu yalla ak magu yenenbi bekk aminu serigne bi inshallah rabbi sama ni jaar amul ñu yebalu ñen def yebalu nam la wa wa musale yeen ci jamm sa wa yi da kay tey ay mom du xega najj wa dama wacc rek mani na fi jaar gis len aha mba yeen ci jamm ñu sant yalla bu baax anam la ma la raw ya nek ni ma ngi ni de da nga baye say jabar quoi non pas du tout pas du tout bu wax lolu sa wa ye ya ngi ci jamm bax ma ngi ci jamm alhamdullilah xana kay xel mu jaxaso rek ba jamm amadou sama xel teyna trop ba jamm ci digeunte ndela ak jor
umpele wo li fi am jorne na ndela moko bux té amadou jor lepp lu mu wax deug la té bo xolé ba ci biir ndela seyna fi ñaata at amul doom xolum kiñaan mën nako japp mu bu max jor ni ngay xol bu baax li ngay wax set nako bu baax setantal ko ndela jigen la té lima la wax mën nako japp ba mu def limu def té amadou ndela baxna yaruna teena mais mex la mex c'est daraay la te jor du waxantu jor lepp lum la wax suba ba ngom deug la gis nga fami bi lepp lu fi neub jor mo koy leral lu fi nit baña wax wala diko neub neppal jor gene ko ne ko fang kon lu jara baye xel la te yow kilifa nga amadou donato goné am nga ñaari soxna kon del baye sa xel bu baax ci di contrôler li nit ñi di wax ni ngay badu yaakaaruma ni ben yoon jor ak sofia li ñu wax mo am waaw waye nak ak lu ci mëna xew man dina xam lam mo ci deug té dañ ci xam dara inshallah en tout cas lenn dina la ko xamal gis nga li jor wax su nekké deug justice dina def liggéey jor du waxantu baxna dama bon ibrahima ci lo nek ma ngi ni rek sank ba legui ma ngi tok di la xaar ya ngi ci jamm ma ngi sant yaram yow nak ma ngi ci jamm sant bu baax ma jamm nak tos ibu jor la bëgg nga téé ko fonk ko ya ngi may deg dama bëgg nga jappalé ko bu baax jigen ko lako donte ni jigen bu tang la waye nitu deug la te fo fek nitu deug day tang elle est véridique kon dama bëgg nga jappalé ko te nga xamni jamono ji limuy dundu metti na lol mu bëgg nga nekk ci wétam topato ko bul nangu kenn ku ko metti tal wala nga koy sonal tono badou lan la lu xew mba jamm li ngay wax ni man jamm la mais juste dama lay wax li nga xamanteni mo nek moy nga jappale ko nek ci wetam yang may deg man magum jëmula damay tok ci souf di gis lu bari yeen ay goné ngeen da ngeen ni nek ci kaw te do len gis dara bul nangu nak kenn kuy nabbi nabbe jabaram di toroxal sa jabar wala diko def lu ko metti teel sa jabar fonk ko te nga xamanteni nit ku bax la yim daan def yoyu du dara xelu xale ko jappon waye nak jor ku ko xam ni nit tu deug la te nit ku bax la fim ton ni may wax ak yow daal situation yi mu nek yak ci meuna jappale tekkal ci wetam nga protéger ko bu baaxa baax ya ngay deg baxna deg na la voilà waye comme li ma lay wax rek bul juk ci diñu ñaanal parce que soxla nañ ko torop ci la dëkk ci ñaanal leen la dëkk yalla yalla yokku jamm ci rek waye bayil xel bu baax ci li ma la wax ndax na ma ngi yegg ci biir ok merci
Oui, monsieur Ndao. Comment vous allez? Ouais, alhamdulillah. D'accord, il n'y a pas de souci. Dès demain, je vous envoie le devis par mail. Non, on n'a pas de problème. Definitivement. D'accord, Inch'Allah. Allez, à demain. Et vous? Comment vous n'êtes pas? Je suis un client, monsieur Ndao. Oui, je suis un client, je suis. Tu penses que je vais gober cette histoire? Je suis un client. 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 Je suis amul ben eupel dama ni ibou nga wax ma kan nga do waxal telephone ta dama koy wax jor xam nga lan la ça suffit tu commences à me les mettre hein yow bob batay ma ngi mas la parce que da nga jogé ci avortement nga nek fi di def sa yefu dof yi da ngay bëgg eupel nak amna lo xamanteni duma ko nango tu dois arrêter jor dedet waaw baxna tante baxna amul ben problème inshallah rabbi man dina wax ak ndela parce que li mal entendre ñu rek la woon baxna dina wax ak mom comme que mom moy gëna fété xalé dina ko wo baluko ak inshallah rabbi baxna jërëjëf ñu mu waxalé yépp merci beaucoup. Bébé, tu es venu à la maison. Je suis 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 venu à la maison. Alors, s'il te plaît, je suis venu à la maison. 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 Mais c'est ce que je veux dire. Tu vois, Awa, elle doit apprendre à me respecter. Awa, je me suis donné une chose qui me considère. Et c'est ce que je veux dire. Je sais, je sais tout. Mais je sais que Awa, je sais que je suis à la maison. Et tant que je ne lui ai pas dit, je ne suis pas là. Habibi, ne insistez pas. Je suis vraiment désolée, mais je ne peux pas le faire.
Jor noy def ni ta loy doy sama téléphone ay la doon ko mais Jor dang ma te xalé bu ndaw wala lan lan ngay doyé sama téléphone hein xala déggolé ma la wax ibou heure la doon xol way yow ya mëna fen yow nga doon jëma tejji sama téléphone di mën nga waxal da ngay fen yow lay waxal kagn da ngay vérifier sama téléphone légui ibou mako ubbi ma tay ubbi sa téléphone yow ki nga doon waxal sax xamna bu baax ni du sa ben client ma mi nga doon waxal nek fay da bay bëgg dé même pas honneur de mariage amo lay def lu di top dëgg bi di doxal ibou nek fay da bay bëgg dé son dou mo lijeunte ak yow lolou legui ni dafa goudi teudal ba suba lolou dina ko régler fen la teudul teuduma fen ibou yow ya ma bet ya ñak fayda en plus yow kan ngay doxal mami mami ngay doxal mami yow cette fille t'a envoyé balader pendant des années amo loy def lolou mu ñibisi wa Sénégal té top pratique na ko pas possible ibou yow ya ñak fayda ya am loy bañ amo sax loy russe yow da nga dofo la dama may sama jàm man ngay wax lé dama ñu ibou da may do dor ma dama sa loxal la ibou dorma ibou sama doré do tok defati nama sa loxal ak djema dal ibou yow ya badola ah oui aujourd'hui tu peux me faire ça badola bay beugade amoloy def topati ginaaw xalé mo ko tim katé